man du ma wax 30 millions. xam nga oto bi rek ñëpp xam nañu xaalis la. man am na yeneen yoo xamante ne maanaam lu may wax toujours duñ ko bëgg sax di wax jigéen lekk na ci góor ay milliards mais day fekk nga nekk góor boo xam maa ko góor ki xam la. mais koo xam États-Unis la nekk musu fee teg tànkam bu mu tukkee ba léegi Ablaye musu fee teg tànkam comme boog man dafa am loo xamante ne man sama xel bu gàtt. xamel bi bu ma ko laajee ba ñu wax ma xamel bi nii la man toog naa lu yàgg di jooy ndaxte ma jàpp ne lii daal yëfu naxe la naxe mbaay la. lan nga jàpp ni mooy yëfu naxe lan nga bëgg mën a wax ci xame bi moo di ne bu ma demee ba topp sama enquête ñu ne xale bu góor moo tax mu xam. xale bu góor. moo tax mu xam daba. te ci loolu man dëgg naa sax numéro bi da koo jaay 150 000 la ko jaayee. yaa ngi dégg affaire bu reetaanloo la. affaire bu yërmande boo xamante ne maanaam mais Ablaye nekk na nit boo xamante ne ndeysaan lu ma la ko wax du question yeewu na maa du ñàkk yeewu xam nga nit ku nekk. su dee dundoo yenn tolof yi maa dundoo yenn si rek. après pour ñu jekkulu ci yenn yi. maa ñu képpalu ci yenn yi da nga yaakaar ne yaa ci ne te newoo ci. Ablaye dem na ba nga xamante ne maanaam léegi nag mooy xaritu daba yi joué kat théâtre yi ñenn ñi xam nga di woo Ablaye di def ak Ablaye yenn yi. Ablaye yaakaar na nag fu mu toll nii moom moo fa nekk. te newu fa xam nga ma la soo xoolee Ablaye am na ñoo xamante ne ñu sëq nag ñu bëri si ay xarit daba jaay ay liyam ay tranga yoo xamante ne maanaam comprendre nga loolu kenn du ko werante mais boobu da ngay jàpp na rek après moom booy bi mu ngi ci yoon boo xamante ne xamagul fu mu jëm. D'accord Ousmane yaa ngi wax